salaamaaleykum mbokk internet yu A24 TV tey ñu ngi ñëw seet si benn mbër bu ñu naan Siteu Faramareen war a bëre suba moo ku ñu naan Siteu bu xees dem Siteu bu xees yàq na ko lu ne ba waral mu ne moom day toon nuyu naa la si. maa ngi lay ziar sama nijaay di leen jaajëfal di leen wax sukkuran jamil kontaan naa ci yéen maa leen ñaanal jaam tamit di rafetlu seet si bi ngeen ma seet si nii pour maag sama adversaire parce que dama des dem mu def open press ndax xam naa ne wax na lu ko neex yàgg na ma xam naa ne combat bi loolu la jaam muy wax ji suba soreetul lépp lu ci xew maa koy def maay lam maay jàmm maay daan ñu xooli leneen. waaw moom nee na daal moom ins bii nii làmb ju moom si côté am la féeteel dem na ba si njaagoy ñaanal nañ ko dem na fépp ñëpp ndam lañ ko wax yow loolu loo si wax nee na bu la jàppee benn jooyal. njaago yee ko ñaanal bu ko waa Guinée Bissau woo ñaanaloon ak waa Fouta ak waa Jawbe fa mu dëkk day muñ su ma paree ci moom palaatu ko laa ko yan mu jaay amul kayitu juddu amul licence. bilaay walaay maa ngi dégg mu naan Siteu nen teel a nen guddee nen samedi déggoo ma de moom mooy nen te bu muy teel ta du gaaw du yàgg sax du mat minute moom mooy nen bu ma ko jàppee moo xam maa ko mën maa ko doole moom lam ji ci wax la ko teg man lam ji dama ko teg ci wàllu entraînement liggéey contact faale li may wax xam na ko gars yi ma doon may contact barki Serigne Touba Mbacke. mais moom combat bi liggéey na de xaw ma nag yow liggéey nga mais moom. gars yi gis nañu tous maanaam bu demee géej Ifa fa muy dem du fa def 15 minutes ñëw du ànd ak kenn liggéeyul dara. non moom ànd naag ay. du ma ngaaga xam naa lépp lu yendu ci moom fanaan ci man Siteu yabu ma ay supporter ma bëgg a yab te yabu ma ni ma ko mayee sens taal ko le jour si soreetul samedi la na suul ay tàggam de ngeen jërëmam loolu du dara ji murit may naa ko paas mu dem mais nee naa la sama nijaay kuy saw di jaaxaan balaa kenn tooy yaay njëkk a tooy Siteu day saw di jaaxaan barki borom daaru bilaay walaay kuy saw di jaaxaan balaa kenn tooy yaay njëkk a tooy barki borom daaru Siteu day saw di jaaxaan fii man fi am dam waaye gis nañu yow. fii nooyul. gis nañ ni dem nga koñam bee passé moom nee na gis na la mais loolu nga fa def tamit du dara. damaa ragal loolu dëj laa fa def. maa dem koñam tóor fa biteel baare tali bi maîtriser leen ñoom 52 personnes ba sama mbokk bawar di ñëw Siteu maa gën a dof foofu damaa ragal loolu ku fekki ba ñami gën a daal Siteu bu xees daa tax muy wax Siteu maa gën a dof fuuf alir ba ma daan daw Siteu ba sa sax man daa dem Siteu nanu may jaam saas bii ma ko may moom ñàkk na saas fii manu fee am dara bii du yooyu de te fii nooyul barki Serigne Bamba sëñ Buuna nag xam naa dafa nekk ci yoon ñu ngi lay ziar di la sant di la gërëm moo ma joxoon as blouson bu rafet boobu Sénégal jàmm ci moom sama premier combat loolu du ma ko fàtte teraangal Buuna borom Kolobaan lu mu jaayul baaxul moo ci man foofu di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal Baye Fall lépp moom borom baax la barki Serigne Touba Mbacke. mais gis nañu Lampard sa waay la sa xarit la mais moom dalaa yéene defet loolu tamit jaaxal nañu de. waaw loolu noonu nag bëgguma cee juux parce que man léegi ku ma jàppul ordre rek du ma gaaw a daal ci nit erreur la ku ma jàppul ordre Lampard yéene nga ma ndam yéene wu ma ndam naa la jàpp ordre ngay wax ci man lu ñaaw dootoo ko def du yéene ngi fi waaw kon baax na nu xool leneen Lampard yaa ko bi mais yow combat bi yow ñan nga si woo yow combat bi ñoo si woo. combat bi waaye maa ngi ciy woo Pa Abdou waay maa ngi ciy woo Pa Abdou doomu nday Lac Rose am nga combat mais maa ngi lay woo ci combat bi Madoun maa ngi lay woo ci combat bi Grand Dame xaw ma foo feete mais maa ngi lay woo Moussa woowu ma la ak say njeñ yow maa la yor yaag sa doom léegi mais yow kii sànq ba mu ñëwee kii sànq ba nga ñëwee gis nañ ni moom moo la jëndal café nga ne yow yaa ko yor ay doomam ndaw maa ngi lay woo live maa ngi lay woo yow bu dee kaasu café 100 lay jaar sax chaque jour nga jox ma ko yow kii nii sànq gis nañ ni moo la jëndal café nga ne yow yaa ko Alaaji Moor maa ngi lay woo kii jëndalu ko café maa ko jëndal café jox ko beñe jox doomam fukki dërëm mu nangu ko ci moom kon maa ko yor mais moom mooy sa ménagère sama ménagère tuuti na mooy sama teer nag léegi yow nga ne yow yaa ko yor moom yaakaar na ne Baye Fall ay njeñ yu dijj la moo ko ci dugal ñaari air lam day sikaraale en même temps sikarkat boo xam ne bu sikaree boo ko joxee man doo ko gis njëkk ba la koy dugal poosu dën Sonko ak Jomaay kontaan naa ci yéen Sonko ak Jomaay nan laa kontaane ci yéen bi ngeen tëjee naar bi mu bëgg a daw ngeen téye ko ñun mënatul woon na dara ndax naar bi kër vert bi pare foot yo xaj yi daw xaw nu noo rey nan la laajaat ma question boobu ma ne yow suba yow nan nga fas yéenee ñëw si làmb ji ñëwu ceddo dem ci sama juróom ñaari maami ceddo ñu ngem ma ngembal ceddo ma ñëwal ceddo
ku ne xam na ne damay lam te bu ma bàkkoo mu neex te Sora Malick mooy sama bàkkat te moo koy tëgg ah mu bàkkal ma waaj amateur yi gis ne Yalmin bee ñëw barke Serigne Bamba Mbacke di nuyu sama copain Thierno Fall Ndama borom dëru yi di nuyu Ndiogu Stade ak doomu ndeyam Baba maa ngi leen di sant di leen gërëm yaa ak Ndiogu. ab musique de lu leer laa lay wax parce que lii nga wax nii yëpp sa waaye daal démbul daal lu mu wax leer na nañ ndam lu set wi ci la ko gars yi sas mais yow daa mel sa waaye da laa jàpp musique de man moom loolu laa gis. ndam lu set wi ñu du ko sas dina mujj nekk ba fet bu set wi fii mënu fee am ndam Siteu nee naa la fii nooyul Siteu ba mu doon day te dootul day te jaar te yàqi ne la bu dee bàyyi day boo daanoo di nga noppi am naa ne alwaxaa ngay laan Al-Azirul Muxtaar laa lay wax mais li wér te wóor booy bu ma la yeewee ci alayaay nga xam ne lépp dëgg la suba yàggatul maay lam maay jàpp maay daan drapeau arburaax foyewu ma ko man am naa licence yow kayitu juddu sax amoo ko tawa pare dinaa la yóbbu jaww be xaw ma koko ngay jaay xaw ma da ngay bay Siteu lam manoo cee neex la parce que doo entraîné do alwaxaa nga buy wax rek suba dinaa la yeew yàggul lu ci xew maa koy def bu ma la jàppee mu jeex man dara boo Baye Ndiaye du ma ko ñàkk de tu nangul naa leen ñoom ñooy lam di san ñi teg lam di nag Petit Mbaye action 2000 numéro 2 Talla Boy Pa Modou Mbaye di ko sant di ko gërëm samay waay lan di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa ko ñu tapet nag sama ko ñu père fee waa ko ñu tapet laa rek te du ma tapet nag pour muy leer ragaluma fa ma jëm kii ba tey daje ko gënal ngeen te moo leen gën a jeex jaam ragalul fa mu jëm de Siteu ca tooxee fu bët laa koy xoole barki Modou barki Baye Modou. ma jaaxal Siteu gars yi nee nañ yow da ngay tiit quoi si digg géew yow ñooñu ñoo leen di wax ñu ne yow ñii di wax yow da ngay tiit si digg géew. man sama fit dama dem ba dama ci yéem man duma xaar te suba ñi naan Siteu day tiit ñooñu duñu xool bay gis man sama fit dama ci jaaxle samay mbokk jaaxle ci. parce que man duma xaar attaque la te le jour si suba la sa attaque sa koñ isa gagne vainqueur du combat Siteu bu xees dama jën sama ñuulal 2000 dama lay ñuulal ba nga ñuul bandi du xees mba du xees Siteu dama lay ñuulal sama waay dama lay ñuulal live yaa ngi dégg di san mag boo nag xam naa yeewagul ménageur heure bi war na fekk nga yeewu tamit mais ménageur bi nelaw ba yéen heure yi xaw na maayam di sant sama mag faala gën bilaay walaay say xon bi di ko sant baara di ko sant di leen gërëm. am yow da ba ngay soog a ñëw da nga nangu woon Beuzul Grand Dakar ñaatali NGB bi ñëpp Siteu Faramareen lañ doon wax léegi gis nañ ni ba nga daanoo ba léegi mooy loolu supporter yëpp daw nañ te loolu moom du yoon yow léegi yow loolu loo siy wax supporter yëpp daw nañ te nee nañ maanaam bi mooy sa dernière chance yow soo daanul moom mun sa bàyyi làmb xaj na si. waaw jàmbaar dama ne gis nañ ne temps yi da nga nangu woon Beuz bentali ñaatali Grand Dakar loolu du man yàlla la ba tey xam naa le man yàlla ànd ak man bu ma jógee ñi njëkkoon a wax Siteu bu amatee combat du ma dem ñooy njëkk a ñëw loolu yàlla la quoi loolu yàlla ko def ci man bayre bi du lu ma ñaan lu du lii judduwaale la barki borom daaru bilaay walaay te incha allahu rabi lam ji di suba sama bakkan laa ci teg parce que secteur bi ma koy bëree daa doy waat ba tax na daj naa ciy coono contact ki ba tas suba damay ñëw rek jàpp appliqué li ma daj ay coono nag naanaam ay minute wala ay seconde du ma nangu lu ma ko yàqal maanaam jàpp gaynde laay jàpp mu jeex gaynde du jàpp muy rëcc yaakaar naa te sax xam na lu may sentir sama yaram Siteu li nekk sama yaram nekkul ci yaramam Siteu maa ko dàq bëre maa ko kattan ma ko jàppee mu jeex li may ragal kay mooy daw laam ji naa ko yot ba daw sàcc bu dul raw la jaata yàqi nelaw damaa ko teelu ba yeew ko rek si Siteu mënu fee am dara moom moo la gën a xam loolu di sant sama waaji nag waaw di sant sama waaji bu baax di sant faale ñaam combat ci écurie bi ak man mi am combat sama diggante ak ñami ak asantaal ak mbër ma am combat ci sniper Siteu bu xees la àndal la dama lay wax lu non dem daje na ñooñu samay waay lañu Siteu bu xees lañu ñooñu samay waay lañu ñooñu maag ñoom la ñoo bokk saal bu ñuy tërale ñoo bokk école ñoo bokk lépp ñooñu man la ñuy topp ñooñu jàmbaar lañu dañu bëgg jàmbaar
waaw démb ñooñu ñëpp ñu ngi woon si open press. waaw waaw. léegi nanu ko andi ma waaw nanu ko andi ma daan ko. daan nangu sa bës ba ñeme woo def open press. nanu ko andi ma daan ko maanaam Siteu bu fi nekkee di def ay open press ak loolu da yaakaar ne lam ji fa ma ko teg daa rëy lam ji fa ma ko teg de rëyul de lam ji rëy na ci man bëgg naa ko mais Siteu bilaay benn bët laa lay xoole sama xaalis moo jeex ci maaraay nag moo tax def ma open press. gars yi nee nañ parce que ba ma jógee albe yàggul. gars yi nee nañ dañ leen jox seen xaalis. nga yóbbu si naar bi di ko teg code 4 ba perte. mais lamb ji est-ce que naar bee ngi ci. ah naar bi na xaw ma de. man dama bëgg na xaalisu musique bi yow da nga kaa teg si naar bi loolu tamit dafa métti si porté. barki Ahmadou Bamba 2 semaines gi kaatuma di sant sama papa Baye Ndongo nag di ko sant bu baax di ko gërëm en attendant di ko sant ak sama yaay Yamarem di leen andiwaat. affaire yi yow léegi daa mel ni yow maanaam da ngaa wàccu ko waa bay bëri ay Siteu bu xees te yow ñemi nga waroon bëreel waaw waroon loolu maanaam wàccu ma ko lam moom mayante chance la rek da ngay gis ko raw mbar jiitu ko ci kaw may ko chance dama ko may chance ne rek mais ma neexoon du ma bëreeg moom moom lam dañu fi nekk pour mayante chance ak yooyu noonu moo tax ma may ko chance xam naa ne yàgg na maa tëggu te bëgg na bëreeg man ma may ko chance tamit bilaay pour mu bëreeg man xool parce que moom daa yaakaar ne fii daa yomb mais après lay kobaran waa ñami la 15 décembre la mu ngi war di wax rek waxkatu Grand Yoff bi sax laa koy tuddee mais ñami leen laa lay wax boo yaakaar ne combat bi dama koy yombal wala bëgguma combat bi ñami yaa ngi nax sa bopp ñami bu Grand Yoff combat bi bëgg naa ko de te ragal ma fu ma jëm yow nag alwaxaa nga xaw ma dangay sus xaw ma dangay tux sa buuka yi taw di rek a judi wax ñami la belle manière mais bés boo ko jëlee ñami dinaa la ñami dama lay ñami bilaay ñami kenn du la bii du yooyu de maa la gën a saf foofu kii juddoo ci Dakar la yàgg màgge ci limon yaroo ci tool bi sa boxo ngay ar maa la gën a forox ñami foroxoo ñami xam naa la bu baax noonu nga toll bàyyi siro yi sa premier combat yaak mbool la woon nga ne wërsëgu tan la sa deuxième combat yaak bébé waale nga ne wërsëgu bukki sa troisième combat yaakee la mais bii wërsëgu gaynde lay nekk sama digganteeg yow jaabal ne wërsëgu gaynde la combat bi bilaay walaay ñame am nga lamb de le 15 décembre la ak baa ngi bàyyi xel waaw ragaluma loolu de bilaay day zembe rek lépp ba ci kanam Lat Diop njool mi maa ngi lay sant di la gërëm doomu nday Fodé maa ngi lay sant di la gërëm Mbëng maa ngi lay sant di la gërëm tam teel gërëm du force ñëwal rek yow loo yor yóbbu ko ci naar bi naan gërëm gaay tam gaay Papi Jaxate maa ngi lay sant di la gërëm Demba maa ngi lay sant di la gërëm Elo maa ngi lay sant di la gërëm Ama Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm Ndamali Ibu maa ngi koy sant di ko gërëm Fodé maa ngi koy sant di ko gërëm Xay Nas maa ngi koy sant di ko gërëm ci mafia bi la fële ñoom xaya Abdou Gueye maa ngi koy sant di ko gërëm Baye Ndiaga maa ngi koy sant di ko gërëm di sant nag sama benn boy Pirim 14 moo may sotti gaalaaji di leen tam maa ngi lay sant di la gërëm taawu naar bi tam sa yaa ziar naa la tam naar bi tëj nañu di sant daan ñëpp di gërëm ñëpp waa ñaatali gépp di wax na yéen pare waa ñaatali gunge seen mbër teer yi sama nijaay Abdou Diagne Abdou Ndiaye